alhamdulillah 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 ناصر الحق بالحق والهراتك المستقيم وعلى آله حق قدره ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم هذا المحب بنظرة تأتي لنا بظفر الحمد لله نيجي كونتيني تيري شيخ إبراهيم يسبي وكاشف الألباس عن فائدة الختم أبي العباس ci suñ ñetteeli darsu ci faslul awal ba tey mooy jàng tasawuf dëgg sufiyanke indi woon na wax la fukk yi nga xam ne ci lay taxawee jàngoon na ne lan mooy xadd jàngoon nañ ko jàng nañ ki ko tëral mooy kan jàng nañ tur wi fu mu bàyyee ko jàng nañ fu mu lan mooy istimdaadam jàng nañ lan mooy xatteem ci sharia ñu ngi jàng tey melokaani ay masalaam muy melal tey ay masalaam mi ne wa amma tasawuru masailihi ndaal melal ay masalaam fa yemoo maarifatu istilaaxaati mooy xam seeni istilaaxaat wal kalimaati ak seeni baat allati ya nga xam ne daawalet dana waxee baynal xawmi diggante nit ñi mi ne nag melalam ay masalaam mooy xam seeni baat seeni istilaaxaat yi nga xam ne ñu ngi koy wax ak seeni baat yi nga xam ne dafay wëndeelu ci seen diggante nga xam ne buñ ko waxee ñoom lan lañ buñ ko waxee ñoom lan lañ ci jublu wa sidqu ak dëggu buñ waxee sidqu lan mooy sidqu wa tawakkulu ak ndiku wa zuhdu ak dëddu wal waraaw ak sàmm wa rida ak gërmande wa jébbalu wal mahabbati ak maanaam baat yooyu mooy sufiyanke bu ñu waxee ixlaas lan lañ ci jublu bu ñu waxee sidqu lan lañ ci jublu bu ñu waxee tawakkul lan lañ ci jublu bu ñu waxee rida lan lañ ci jublu bu ñu waxee taslim lan lañ ci jublu bu ñu waxee mahabba lan lañ ci jublu bu ñu waxee wal fanaa'i bu ñu waxee fanaaw ñoom lan lañ ci jublu bu ñu waxee wal baxaay ak baxaa bu ñu ko waxee lan lañ ci jublu wa ka zaati wala comme bu ñu waxee zaatu ñoom lan lañ ci jublu wa sifaati ak melo bu ñu ko waxee sifa wal qudrati ak kattan bu ñu ko waxee lan lañ ci wal xikma wal ruuxaaniyatu ak ruuxa wal lan lañ ci jublu wa ka maarifati xaqiqati xaali ak dëgg-dëgg lan mooy dëgg-dëgg xaal ak xam dëgg-dëgg lan mooy xaal buñ ko waxee lan lañ ci jublu wal waaridaat ak waarit buñ ko waxee lan lañ ci jublu wal maqaam ak maqaam wa gayru zalika ak yeneen yu dul yooyu ndax baat yi yépp sufiyanke yi dañ koy wax dëgg ñoom buñ ko waxee lan ñeneen buñ ko waxee lan lañ ci nam ñoom bu ñu waxee sidqu rek seen sidqu ci ñoom li ñu tuddee sidqu ak ñeneen ku dugul sufiyanke li muy tuddee sidqu bokkut ak ñoom li ñu tuddee ñoom buñ ne zaatu jëmm yàlla ji buñ ne zaatu lan lañ ci jublu
buñ ne sifa melo yàlla yi buñ ko waxee lan lañ ci ruuxaaniya lan moo ci jub lan mooy ruuxaaniya ak bashiriyatu buñ ko waxee muy bashiriyatu buñ ko waxee lan lañ ci jublu buñ waxee tamit xaal mooy lan xaal dëgg-dëgg xaal mooy lan buñ waxee waarit mooy loo xam ne dafay wàcc ci nit ki rek dégg nga ak maqaama ak xaal du benn xaal mooy loo xam ne dafay gaar nit ki rek sax waaye maqaam mooy loo xam ne dafay sax ci nit ki waaw moo tax diw ngay dégg ñu ne diw moom boroom xaal la waaye diw kooku noppul lii maqaama la ci moom mooy loolu kenn mënu koo génne ci moom ndax dafa sax ci moom dégg nga wax yooyu xam seeni wax yooyu ñoom lan lañ ci jublu loolu tamit loolu mooy tasawurul masaili wa amma fadilatuhu ndaal ngëneelam moom tasawuf fa qad taqaddama jiitu woon na anna mawduhu naka mooy tërëndilam li ko tax a jug moom mooy tasawuf azzaatu al aliyati mooy jëmm yàlla ji kawe ji mooy jëmm ji kawe ji moom rek moo ko tax a jug tasawuf buñ ko waxee li seen mawdu yëpp li ko tax a jug yëpp jëmmi yàlla ji subhanahu wa taala moom moo tax a jug tasawuf waaye moom afdalu moo gën alal itlaaq ci jooyal jëmmi yàlla ji nag moo gën ci lépp bàyyi mi nag fal ilmu xam-xam xam ne yataallaqu dana aju bihaa ci jëmmi yàlla ji afdalu moo gën alal itlaaq ci jooyal mi ne tëralinam moom tasawuf mooy moom ci li muy wax ak li ko tax a jug moom mooy jëmmi yàlla ji rek jëmmi yàlla ji rek moo ko tax a jug te mi ne bépp xam-xam boo xam ne dafa aju ci jëmmi yàlla ji moo gën benn sufiyanke yi seen xam-xam ci jëmmi yàlla ji rek la aju taala is ngir huwa moom jëmmi yàlla ji is ngir huwa moom tegtal la dafay tegtale bi awal yi ci njëlbeenam ala xashyatillahi ci ragal yàlla taala mu kawe maanaam ñoom ngir loolu xam-xam boobu seen njëlbeen ñoom muy xam-xam bi maanaam xam-xam bi jëm ci jëmmi yàlla dafay tegtale njëlbeenam li muy tegtale mooy ragal yàlla moom la lay njëkk jàngal boobu wasti ci diggeelam mi ngi lay jàngal ala muamalati ci jëflanteeg yàlla ni ngay jëflanteeg yàlla wa bi aaxiri ci mujjam nag ala maarifatihi ci xam yàlla wal inqitaau ak dogu ak dagg ilayhi jëm ci moom ak dagg lépp rek jëm ci yàlla kon njëlbeeni xam-xam bi seen njëlbeen muy ragal yàlla la lay jëmee la lay tegtal diggeel ba nooy jëflante ak yàlla mujj gi nag mooy daf lay àggale ci xam yàlla ak dagg bépp ajuwaay rek jëm ci yàlla subhanahu wa taala ولذلك ngir loolu xaala al Junayd imam Junayd radiyallahu anhu law na'lamu anna tahta adimi as-sama'i ashrafu min hadha al-ilm alladhi natakallamu bihi ma ashabina la sa'aytu ilayhi imam Junayd wax na radiyallahu anhu law na'lamu buñ xamoon anna tahta adimi as-sama'i nekk na ci suuf dendi suuf nekk ashrafu lu gën a tedd lu gën a yëkkatiku ashrafu lu gën a màgg min xam allazi ba nga xam ne natakallamu danañ wax fii ci moom ma asxaabina ànd ak toor kon de la saaytu daneen dox ilayhi jëm ci moom imaam Junayd neen buñ xamoon benn xam-xam boo xam ne dafa nekk ci ron dendi suuf si boo xam ne muy xam-xami sufiyanke yi moo gën a tedd nga xam ne xam-xam bii nga xam ne daneen ko wax ñin ak suñuy taalibe kon daneen dox jëm ci xam-xam boobu lim lay jàngal mooy gisuñ benn xam-xam bu ko gën a teg moo tax ñi am ci ndax xam-xam boo xam dafa lay tegtal zaatul aliya dafa lay tegtal jëmmi yàlla ji te njëlbeenam ragal yàlla mujjam diggam nooy jëflanteeg yàlla mujjam daf lay àgg ci maarifatu billahi nga bokk ci aarifine xam moo tax imaam Junayd nee na buñ xamoon beneen xam-xam bu ko gën a tedd kon daneen dox jëm ci moom waaye gisuñ ko
وقال وانا الشيخ مقلي شيخ مقلي رضي الله عنه في كتابه تترم المسمى بدي من تبدأ بأنوار القلوب تي أنوار القلوب لغو تبدأ مملة تبدأ تيري قال واحنا بهذا وكل من كبكو قمنا صدق بهذا العلم بالله من الخاصة مي بوكو تي ñi jagleen képp na xam-xam sufiyanke yi rek yow ci xaas yi nga bokk képp dëggal rek ci xaas yi nga bokk wa kullu man fahimu képp dégg na ko dégg xam-xam bi nga am ci dégg-dégg foo moom waaye jooju min xaasatil xaasati mi ngi bokk ci jagleelu jagleel mi ngi bokk ci xaasatul xaas yi waaw képp koo xam ne dégg na ko man abara lama fi yudriku wal bahru alladi la mi ne wa ku xam ne abara firi na fii ci moom bismillah muhammad ñëwal ni wa takalla ta nga wax mën a wax fii ci moom alladi ba nga xam ne ku defut jot ko wal baxru ak géej la goo xam ne wal baxru géej alladi ba nga xam ne laa yundiku defut ngacci mi ne képp koo xam ne yàlla may na ko mu mën a firi waxi sufiyanke yi ba pare mu man ci mi ne ko biddiw la boo xam ne kenn du ko jot te it géej la goo xam ne du ngacc kullu man abara fiihi wa kullu man képp koo xam ne abara firi na anhu ci moom foofu moom an najmu biddiw la alladi ba nga xam ne laa yutiku wal baxru alladi laa wax na aaxaru keneen wax na ku dul cheikh maqali mi ba indi ne xaala aaxaru mi ne idaa raayta ndem gis nga hubbeef na lahu ñeel ko fi tasdiqi ci dëggal bi hada tariq ci bi la yoon fa bashirahu béggal mi ne képp koo xam ne gis nga ko yaa mu dëggal yoon wii nga xam képp koo xam ne yàlla hubbi na ko ci xam-xam mu mën cee wax su boobaa rek mi ne màggal ko muntaqidan aji weddi mooy aji luñuti aji weddi xam-xam bii sufiyanke fa fara dawal minu ñoom firaaraka comme daw sa minal asadi ci gaynde wax jurhu te nanga ko tong képp koo xam ne gis nga muy weddi sufiyanke yi du dara xam-xam yi sufiyanke yi nangam ak nangam di wax ak nangam jëmee ci sufiyanke te jëmewu ci lu rafet ko daw comme ni ñuy dawee gaynde waaw bul waxatee moom sax ne ilmin déet amul benn xam-xam illaa waqad yaqa'u ndere dana tàbbi al istinaa doylu anu ci moom fii waxtin ci waxtu maamu moo na doon amul benn xam-xam lu dul dana tàbbi ci moom ci doylu ci benn nga doo soxla xam-xam boobu am na xam-xam lu mu bëri am na xam-xam boo xam ne tey am na waxtu yoo xam ne doo ko soxla xam-xam bu lay jàngal nu ñuy ajee Makka doo ko soxla mukk weeru safar doo ko ci soxla ndax booba leer rek la lay jàngal xam-xam buy jàngale weeru koor buy jàngale koor xam-xam boobu doo ko soxla mukk weeru shawal doo ko soxla ramadan rek nga koy soxla la demee nag xam-xam bu ne rek dana am waxtu woo xam ne nit ñi dañ ittewoo waaye waxtu woo xam ne nit ñi dañ ci duñ ko soxlawoo illa ilma tasawuf moom falaa yastani deful doylu anu ci moom ahadun kenn fi waqtin min al awqaati ci waxtu min al awqaati ci waxtu yi xam-xami tasawuf moom kenn du ci doylu ci waxtu wu mën a doon kenn du ci doylu waaw xam-xam bu lay jàngal jëm yàlla ci xam-xam bu lay jàngal jëlbeenam diggam mu lay jàngal jëflante yàlla
mujjëm mu lay jàngal maarifatu billahi xam-xam boobu waxtu ne nit ki mi ngi soxla loolu te xam-xam boobu loolu la lay jàng batuhu ndaal ni askana minal ulumi ci xam-xam yi ma doon wax tasawuf nu mel ci xam-xam yi foo moom kulli xaañal ko moom xam-xam yi lépp la waaw lépp xam-xam yi lépp la chartun charte la fiihaa ci moom xam-xam yi lépp la maanaam waxoo doo wax ne xam-xam bii lañ ci dugal déedéet moom xam-xam yi lépp la lépp rek la am waaw maanaam dafay boole lépp waaw moom lépp la boole is ngir laa ilma déet xam-xam wala amalun déet jëf illa bi sidqi tawajjuhi ndere ci dëggoog tawajjuhi ilallahi tabaraka wa taala mi ne amul benn xam-xam amul benn jëf lu dul daneen fa soxla sidqu tawajjuhi mooy dëggu ak jublu ci yàlla benn xam-xam ne su sellal charte la fil jamii ci lépp maanaam ci mbooleem xam-xam kon kay xam-xami tasawuf kon kay moom xam-xami lépp la ndax lim lay njëkk jàngal mooy xam-xam bu mooy sellal dem ba nga xam ne sa digganteeg sa borom dara doxut ci te xam-xam yëpp dafa aajoo sellal xam-xam yëpp dañuy jàngale ixlaas kon moom xam-xam yi lépp la hada li bi itibaari seet ak wéram alshariyati bay ka joog sharia wal jaz wa sawaabi ak yoon wa amma bi itibaari l wujudi ndaal seet ak xamam alxaariji bay aji génn mi ne fal ulumu xam-xam tujidu boo xam ne dam na fekk ko fil xaariji muy aji génn bi duni tasawuf ci lu dul tasawuf mi ne bépp xam-xam ci seet ak xanam boo xam ne dafa génn ñi gis xam-xam boo xam ne fekk ci biir xam-xam boobu mu génn tasawuf bépp xam-xam boo xam ne génn na tasawuf mi ne xam-xam boobu lakinnaha waaye lu fi nekk xam-xam boobu naaqisatun aji wàññeeku la aw saaqitatun aji daanu la bépp xam-xam boo xam ne rek dañ koo seet ñi fekkuñ fa ñi fekk mu génn tasawuf xam-xam boobu moom wàññeeku na matut xam-xam boobu matut ba pare xam-xam bi fekkee tabax la daanu na walizalika ngir loolu nag xaala la wax as-Suyuti ne nisbatu tasawuf askan ak tasawuf min al ulumi ci xam-xam mi ka ilmil bayaan comme xam-xami bayaan maa naxu bayaan mi ne xam-xami ni mel ci xam-xami mi ngi mel ni xam-xami bayaan xam nga bayaan loo ko jàng te jàngoo naxu te xam-xam mënta du rafet loo jàng naxu te jàngoo bayaan sax xam-xam mënta rafet mi ne xam-xami mi ne sufiyanke xam-xami sufiyanke nu mel ci xam-xam dafa mel ne xam-xami bayaan ak naxu yaani lim ci nam woo moom kamaalun mat la fiihaa ci moom wa muhsinun dafay rafetal lahaa ñeel ko xam-xami naxu dafay rafetal xam-xami bayaan te daf koy matal wa qaala wax ne acheikhu zaruq cheikh zaruq wax na radiallahu anhu mi ne nisbatu tasawuf askan ak tasawuf mi ne diine ci diine maanaam xam-xami tasawuf nu mel ci diine mi ne nisbatu ruuxi comme askan ak ruuxu min al jasadi ci jëmm comme ni ruuxu mel ci jëmm noonu la xam-xam yi sufiyanke yi demee ba nga xam ne nga am diine am li ñuy wax nekkoo mel ni ku dee rek li annahu naka moom junay di kii mooy wax ba tey Zarruq li annahu maqaam al ihsaan mooy maqaamam sellal allazi ba nga xam ne fassarahu firi na ko rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li jibril a ñeel jibril alayhi salaam mooy xam-xam gis nga lislaam moo tax lislaam dafa am ay maqaam ba ñëwee ba jibril ñëwee laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko
lan mooy lislaam def na ko mooy nga seede wax ko baati seede yi ba mu jeex mi ne ko lan mooy liimaan mi ne ko mooy nga gëm yàlla gëm mboolem téere yi gëm mboolem malaaka yi waaye ba mu ne ko lan mooy sellal nag def na ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam yakun fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak ni mel ci diin ndax moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi xam-xami suuf yaa ngi yëpp mooy ihsaan rek mooy ihsaan léegi ci tur yi nag buñ na xam-xami tasawuf problème bi yëpp fi mu nekk mooy ci tur yi la nekk rek tur yi buñ na xam-xami tasawuf musawif fii na nangam ak nangam loolu ci la tur yi ci la problème nekk waaye ñoom xam-xam seen xam-xam xam bi nga xam ne nekk nañ ko mooy xam-xam ihsaan rek moom lañ firi ci moom lañ nekk ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis loolu foog nga àgg bu fekkee ne yow gisoo ko àttunoo ci gis ko jàppal na mi ngi lay gis boobaa da nga def muraqaba sa digganteeg sa borom kon ñoom seen xam-xam yëpp ci lii lay dem allah yàlla ka annaka nga yow taraaw da nga ko gis alxadis is ngir bàyyi mi ne laa maanaa déet maanaa la wuñeel ko si waa zalik loolu moom amul benn maanaa buñ ci yokk gis naa ko nag heure bu waxee xadis bi bàyyi fu mu tuddee xadis bi ba ñëw fii an taabudallah ka annaka taraaw moom def na ni ko yónent bi firee duñ ci dolli dara maanaa boo xam ne war nañ ko cee dolli ndax yónent bi moo ko firi mooy ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis bu fekkee àggoo ci capacité man koo gis jàppal na yàlla mi ngi lay gis bàyyi mi ne loolu rek mooy firi amul benn maanaa loolu waaw moo tax ku koy jéem a jël di ko firi di ko sharxa bu gudd bàyyi foo dem nag ci téere mi buy indi xadis bi daf naan amatul benn maanaa lii la yónent bi wax rek loolu moo dem moom du ci def jàngat sax moom is ngir madaaruhu windeelu waayam moom ihsaan ala muraqabati nekk na ci foglu baada mushahadati gannaaw ak seetlu dégg nga moom da ngay am mushahada ak tabe du wut ci alal rek ak tabe ci mbooleem jëf yu baax ci wax yu baax ci sekk yi nga am ak yu bëree bëri tabe daal buñ ko waxee mooy tabe ci lépp rek dégg nga wa salaamati suduri ak mucc ak dënn nga fexe sa dënn bi mucc ba nga xam ne doo ci bañ kenn doo ci xañaanee kenn doo soxor doo am benn loo xam ne dafay yàq dënn dafay yàq xol doo ko wa xusnul xulqi ak rafet jikko duqin ànd ak bépp waaw ak rafet jikko ànd ak bépp mbindéef te loolu mooy wilaaya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mi ne yonent bi xam wilaaya moom ba mu koy firi def ne mooy jaamu sa borom ni mu rafetee ak rafetal sa jikko ànd ak bépp mbindéef mi ne wilaaya daal bu fekkoon ne am na màndarga waaye amul màndarga loolu mooy màndarga rafetal sa jikko ànd ak bépp mbindeef yëpp la wax attaa xaj bi sax attaa muus mi attaa janaan ji sax na nga rafetal sa jikko ànd ak lépp woy sul xare nii benn waliyu yàlla woon boo xam ne ci taabiin yi la bokk yonent bi moom wax nañ ne mooy xayru taabiin moo gën ci taabiin yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na jamonoom nag xet yàlla mi ngi may xeeñ ci wàllu yaman te boobu woy sul xare nii la doon junj moom waxoon na saxaaba yi na ngeen bu ngeen dajeek moom na ngeen ma ko nuyu Seydina Omar ak Seydina Ali ñëw nañ ci aj ci seen aji ñëw ba ñëwee ñi dem ci waa yaman di leen laaj ni leen ndax xamoo leen ku ñuy wax Uways waa yaman yi nekk foofu ne Uways mu leen wax màndargaam ñu wax ko ñu ne ko waaw damal fee danga ko gis ba mu demee ñi dajeek moom Seydina Omar na ko rasulullah yusallimu alayk yonent mi ngi lay nuyu mais leen yéen gisoo leen yonent bi de sallallahu gisee leen yonent ñu ne ko hatta abi Quwaafata muy Abubakar Siddiq ndax Abu Quwaafata mooy bàyyi Abubakar Siddiq hatta abi Quwaafata gisu ko ñu ne ko gisu ko mu keroog yonent bi rek la gis wa ria min xayril anaami muhammadin siwa dhilli maaxi dalaali musaqafa loolu la baax kenn gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keram gi rek lañu gis mu ne ko yow xaj bi bu ma baw lekkal ci sa kanam ma lekk xamoo ndax yaa ma gën bés bu ñu demee ci kanam yàlla mu gërëm la mere ma xam ne yaa ma gën bu ñu fa demee mu gërëm ma man mere la ma xam ne maa la gën
doomu aadama yëpp dañoo war a rafetal seen jikko ànd ak bépp mbindéef sufiyanke yi nag seen samra buñ koy wax meññetti mooy tabe ci bakkan ak mucc ci dënn ak rafetal sa jikko ànd ak bépp mbindéef waalam na ngeen xam wala na nga anna hada al ilmu naka bi la xam-xam alladi ba nga xam ne zakkar naa tudd nañ ko bàyyee wax nag dégg nga xam-xam bi nga xamante ne laysa huwa déet moom xalxalata muy luñ tudd rek du ne xam-xam bi danga koy wax ci làmmi rek déedéet waaw duñ ko di wax rek nangam ak naam déedéet wa innama xamal ne huwa moom aswaaqun ay mos la wa wujdaanun ak yëg-yëg waaw lu ñuy mos la lu ñuy mos la ko waaye wala yuqadu duñ ko jàppee minal awraaqi ci këyit yi duñ ko jàppee ci këyit yi xam nga buy nit di attaaye fii waa ji di nga naan yow naanu attaaye naan waaw attaaye moom kana da ngay kaf so wa innama noonu tamit ku ko yëg mos ko bu koy wax te fekk kam koy waxu yëgu ko mosu ko moom dafay yaakaar ne da ngay kaf wa innama yuqazu naka xamal ne daneen ko jëlee min ahlil aswaaq ci ñooñ mos lañ koy jëlee ci ñi nga xam ne ñoo mos xam-xam bi ci ñooñu la ñuy jëlee xam-xam bi walaysa yu naalu defut amee ko bil xiili ci wax wal xaala ak waxi caaxaan duñ ko wax ci xiila ak xaala duñ ko amee di wax rek déedéet wa innama yuqazu xamal ne daneen ko jëlee dañ ko jàppee min xidmati rijaali ci liggéeyal góor ñi xam-xam boobu nag ñu ngi koy jëlee ci liggéeyal góor ñi wa soxbati ahlil kamaali ak ànd ak ñooñ mat ak ànd ak ñooñ mat ñi nga xam ne dañoo mat ñooñu ngay ànd ak nga mën ko am bàyyi nag mi ne wallahi maa ngi gën ci yàlla ne maa aflaxa texewut man aflaxa ka texe illa bi soxbati mu ànd ak man aflaxa ka texe bàyyi mi ne gëñ naa ci yàlla ne kenn texewul rek loolu da nga ànd ak ku texe ku bëgg a texe ànd la ku texe rek nga texe texeadi boo àndee ku texeadi rek moo tax mi ne maa ngi gën ci yàlla kenn texewul loolu dafa ànd ak ku texe ku ngeen gis mu texe rek dafa ànd wa billahi aji nekk la ci al tawfiq ila ci wàññi wa ziyaadatin ak dolli fi baadi mawaadi ci lenn ci barab yi nañ sayduna sang suñu wa mawlaana ak kilif suñu wa ustaadina ak suñu saydi abul abbas tijaani radiallahu anhu an xaqiqati tasawuf laaj nañ Cheikh Ahmad Tijaani tasawuf gis nga ñi xam-xam-xam bi dëgg dañ koy gàttal gis nga gaa leen laajee lan mooy tasawuf wax nañ waaye ba ñëwee ci Cheikh Ahmad Tijaani laaj ko lan mooy xam-xam bi nga xam ne moom lay sufiyanke di nekk ñi koy dund ñi leen tuddee ay sufiyanke mooy dëgg sufiyanke fa ajaaba radiyallahu anhu mu tontu bi xawli ne i'lam xam naka tasawuf daal buñ ko waxee moom imtisaalul amri mooy topp ndigali wajtinaa bi nahi ak bàyyi feeñ wal ba min xaysu yardaa nim neexee yàlla tardaa pas nim la neexee yow mi ne lii rek mooy tasawuf buñ waxee tasawuf firi bi lépp lii rek la nit ñi sax buñ waxee dëgg buñ ko waxee topp ndigal yàlla yi ak bàyyi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ni ko yàlla bëggee paayow ni ko bëggee journaliste bi laaj na ko wasila bu jëm ci yàlla bàyyi na ko wasila firi naa ko ci sama téere bu ñuy wax Kashful Albab bañ ko mu lay léegi mën na fanweeri at fii la ko firee wax jaa ngi nii mi ne xultuma wax wala sabila déet yoon ila hada jëm ci loolu bi duuni musaahabati da nga ànd ak bi cheikhi loolu da nga ànd ak sëriñ al mursidin bay aji jub kaamilin bay aji mag waaye loolu nag mu la wax li la Cheikh Tidiane wax noonu radiyallahu anhu ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ni ko yàlla bëggee paayow ni nga ko bëggee
bàyyi nee na mu teg ci ne waaye nag loolu nag doo fa jaar yoon woo mënoo faa jaar loolu da nga ànd ak sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat la topp ndigal yàlla yi bàyyi tere yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ni ko yàlla bëggee paayoo ni nga ko bëggee mi ne yoon woo kenn du ci jaar sóobu ko lu dul da nga ànd ak sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat la waaw qaala taala ci la koy firi nag ci la indi wasaayil moom ni mu firee wasila moom mi ne yàlla wax na ci alquran yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm alquran ittaqullaha ragal leen yàlla wabtagu te ngeen sàkku léegi jëm ci moom na ngeen ragal yàlla te ngeen sàkku wasila bu leen mi ne loolu mooy mi ne wal wasailu ilallahi jëm ci yàlla kathiratun yu bari la wasaayil yi jëm ci yàlla bari na lool na ci mutaabaatu nabi topp yonent bi sallallahu fi aqwaalihi ci ay waxam wa afaalihi ak i jëfam kama qaala allahu taala comme ni in kuntum dem nekk ngeen tuhibbuna di bëgg allah yàlla fattabi'uni topp leen ma yuhbibkumullah yàlla jubal leen na ngeen bu ngeen bëggee daal bu ngeen bëggee yàlla topp leen yonent bi yàlla bëgg leen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem wax yi mbooleem jow loolu wasila bu yàgg leen ci yàlla la wa fi fa iza ahbabtuhu bu ma ko bëggee rek kuntu bu ma nekk yàlla rek daf koy nekk wa zalika loolu nag baabul maarifati mooy bunta maarifa du maarifa de mooy bunta maarifa yàlla nee na bu ma bëggee jaam bi maay nekk bu ma ko bëggee rek dama koy nekk maay nekk loxoom yi muy jàppee bët yi muy gisee tànk yi muy doxee ba dégg nga bàyyi ne yow min ha bokk na musaahabatul aarifi ànd ak aarifu alwaasilu kay aji yegg kama qaala allahu taala comme ni ko yàlla waxee ci alquran ne wa tabi toppal yoon yi ki nga xam ne moo dellu ci man topp ku dellu ci yàlla loolu wasila buy àggale ni ci yàlla wa min ha bokk na ci mulaazamatul adkaar mooy taqoo wirdo yi qaala allahu taala yàlla wax na ne wasbir gawal wasbir muñal yow yonent bi wasbir gaal nafsaka bakkan sa ma alladina ànd ak taalibe ya nga xam ne yad'una dañuy jaamu rabbahum borom seen bil ghadaati ci lël muy suba wala ashiya ak ngoon yuriduna danañ na mu wajhu jëmmoom yàlla mooy ahlu suffa ci ñoom la laay ji wàccoon wa maalumun luñ xam inda ahli ñooñ tariqa anna zikara naka zikar allazi ba nga xam ne yan faw dana jëriñ saaxibuhu boromam huwa moom al maaquuzun mooy biñ jàppee min al mashaa'iq ci sëriñ si al kaamili na ñuy ajman waaye liñ xam ñun ci ñoñ yoon wi mooy zikkar bi nga xam ne dafay jëriñ boromam mooy nga jëlee ko ci sëriñ si nga xam ne sëriñ su mat la boobu rek moo lay jëriñ waaye boo jëlee ay wirdu ci beneen sëriñ boo xam ne sëriñ bu matul loolu mënu laa àggale allahumma salli ala sayyidina وله أيضا زاده الله فيضا تأوبني برق الغرام بأحمد أبي الفيض أصل الكون فرعا ومهتدا فلو سال من فيض الشؤون أباطع لما يكن ندا للغرام لقلبي التهاب لا يغاد معيد ولولا الماء جسمي توقدا هذا لذة ولذته تبقي الجنان مخلدا
مذلته تبقي العزيز مذللا وعزته تبقي الذليل ممجدا مذاقته تفني الحياة بلحظة ولولا حمياء أموت مكمدا حرارته بومي دف تاحت لدف واي بيمي دف تجفو منامي وبرده يطربني طول الزمان مغردا قد اجتمع الأضداد طرا بأسرها لقلب محب شاهد الحب مشهدا فليس جمال غير وجه إمامنا فما صاب سهم الغيد ذا القلب دا مزبدا لدنگ دبلن ماس بوبو مزبدا لدنگ مزبدا سراب سوى هذا الإمام إمام بقعة فلا عايش كلا ولست مفندا والله ما في القلب حظ لغيره فلا منظر يجلى سوى شيخ أحمد ولمنا وهذا القطب وارث أحمد به جمع الله المحامد مبتدا تيربو مير فتجلي بمير فتلفي طورا ذا جمال وتارة جلال فيبقى الجسم لحما مقددا تراه إذا ما جئته متحققا بأوصاف النعم سيدا فقلت له كل الرجال أخفتهم متى صرت ختم الختم ملكا مسودا فامتهم من تحت نحلك فاغتبط ولولا قلتك أحمدا وثم الذي بسمد وثم الذي دبلن فتحة وثم حريمه مقافة إخراق معندا يا شيخ صل حبلي بحبلك دائما ونفذ مرشدا أريد مقاما ليس من فوقه مقام فهب لي ذاك أرشدا أفد بمي لصاحبي وأفد لصحابي يا إمامي فيضة فكلهم لا زلت مسندا ونفذ كروب المسلمين فإني وقفت اليوم قردا اضطرارا يا إمامي سائلا سيرتني مقلدا أراني إذا غفرا تزعزع كل الهم جيشا مبددا صعب رضائه وصعب فيوضاته فيوضات الإمام محمد عليه الصلاة والسلام مع الآل والأصحاب كل قد اهتدى هدية إبراهيم نجل إمامه تقبل أيا سعد القريد معزجدا ولو أين رضي الله عنه نحسب خسر بيلنجل أرى حب الشيخ أحمد الختم خاتلي وليس هواه في الفؤاد بزائلي فكبدي بحب شيخي حرى وأدلعي فصرت سفيعا دائما غير عاقلي سكرت بقمر شخا شيخي سؤل لسائلي بشوقه نفائس علم وارتقاء أرى غير حب الشيخ عارا مشنعا أرى عازري لبيدا غرقت ببحر الشيخ دون في الأرض أو سما دون فاصل فصرت أرى لست بسامع ولا ناظر شيئا فذا الشوق قاتلي صلاة وتسليم على طه أحمد أفاضل كرام أفاضل باتاي نينتي تحفة الأطايب الأنفاس ci ñetteeli darsu ci baay wane mbëggeelam ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax ne
sha'ni xatmi tijaan wa xusuusan fi ramadan na ngeen bëri ne mbiram Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu waaye ko bàyyi mi ne ta awwa baamtu cinéma maanaam baamtu na ma maanaam baamtu ci sa ma baamu si waaw baamtu cinéma baamtu cinéma barxul garaami yette cofeel gi ma bëgg Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu cofeel gi baamu si ñëw na baamu si dellu si na waat ñëw na dellu si waat ci man cofeel gi nga xam ne daf may yetti xam nga mbëgg daf la bu ñu nee barxu rek yetti mooy comme menuisier bi ni muy jëlee bant bi di ko yetti ba mu sew mu ne cofeel gi man noonu la may def cofeel gi ma daan yetti nag ñëw na waaw baamtu si jaax abil faydi ki nga aslil kawni ca mooy cosaanal kawni bi faraan kay bànqaas ba maxti daakadi suñ cosaan bàyyi nag ne falaw saala min faydi shuuni abba lama yakuni dal garaami musarmada falaw saala donte ko noon min faydi shuuni niir di shuuni tukkee ci bëbbi niir yi aba fekkoon ne xur yi dafa xur yi dan kem lil garaami ñeel cofeel gi musarmadan ba di buñ dappetoo kon du nekk mukk kem feesee ak ndox li muy sotti ci ndox ñi dend la ko cofeel gi ma am ci Cheikh Ahmed yaa nga xam ne mooy tax may jooy am sama ronq yi moo ëpp xur yi ndox mu ñu tuur li xal bi ñeel na sama xol bun ak jalangu mooy ak lakku sama xol bi nag mi ngi takk rek di takk rek ba muy tàkk nag laayu xaadiru bàyyiwut at muy ronqañ yi bàyyiwut ronqañ yi de xol baa ngi takk waaye siilu dana yol ronqañ yi mi ngi sotteeku may jooy rek sama xol baa ngi takk mi ngi lakki ngeen mbëggee la Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu waaye sama ronqañ yi mi ngi sotteeku man bàyyi di sotteeku rek may jooy bàyyi ne walaw laa maa u jismi bu taxtu nag ndoxam jëmm sama ke safara si ni muy tàkkee noonu nag ndox mi nekk sama biir jëmm ji kon sama jëmm ji dafay toog rek comme oto radiateur bi amul ndox muy daw ba jaay da ngay toog rek nekk ci radiateur bi moo ko dimbale mi ne bu taxatu nag ndoxam sama jëmm ji kon te ngay toore sama jëmm ji tàkk explosé ngir tàkk gi sama xol di tàkk safara gi muy tàkk ngir bëggale Cheikhu Tidiane maraaratuha wextani mbëggeel gile laa tugaadiru du bàyyi mukk lazatan benn bànneex wextani cofeel gi du bàyyi benn bànneex maanaam du la bàyyi nga bëgg dara di jéem a bëgg leneen mukk mbëggeel a Cheikhu Tidiane bu xasee dugg ci yow wextani mbëggeel du bàyyi benn bànneex doo bëgg dara doo soxla dara waaye wala zatuhu bànneexam moom mooy bànneexal mbëggeel ak Cheikh Tidiane tukki dafay des aljanaana xol mu xalladaa muy aji béelal ko ci aljana waaye mbëggeel ak Cheikh Tidiane nag radiyallahu anhu dafay béelal xol ci aljana bànneex mbëggeelam mazallatuhu toroxaandem tukki dafay desal
al aziza ku tedd zallalan waaye danga koy abal torox xam ne ñëw ngir buur yi nga nekk buur wala nga nekk dara tax nga koy jéem a di suufeel Cheikh Tidiane di ko jéem a suufeel képp koo xam ne suufeel na Cheikh Tidiane ku suufeel Cheikh Tidiane xamu nu mel bu fekkoon ne ku tedd la mu mujj di suufeel Cheikh Tidiane dafay mujj torox waaw moo tax mi ne mazallatu suufeelam xoogoog demir jooj Cheikh Tidiane lay dellu tubqii dafay desal al aziza aji tedd muzallalan muy aji torox waaye wa izzatuhu teddangaam tubqii dafay desal azalila aji suufe mu jaddadan muy kuñ teddal koo xam ne nag dangaa suufe woon torox amoo dara nga teddal Cheikh Tidiane bëgg ko teddal ko loolu daf lay mujjal yow nga mujj nekk ku tedd mazaqatuhu mos ko mos mbëggeel ak Cheikh Tidiane tuf nii dafay jeexal bi laxdatin ci génde mos mbëggeel ak Cheikh Tidiane dafay jeexal dund walaw laa xumayyaa bu taxtu nag danga teg cofeel ak mbëggeel ak Cheikh Tidiane kon amutu dinaa dee man bàyyi mu këmma dan may kuñ jàqal xaraaratuhu tàngoori mbëggeelam moom Cheikh Tidiane téere ba muy def taaxat dafay naa mi sama nelaw waaye fii mi ngi def ne xaraaratuhu tàngooram moom Cheikh Tidiane tëj fu dafay beccangal mën naa mi suma nelaw nga gis ne boobu moo gën a kii nelaw maanaam tàngoor ak mbëggeel ak Cheikh Tidiane dafay dàq nelaw wa barduhu sedd ak mbëggeel ga yu tarrib tula zamaan yàgg ak jamono moo xarri dan may aji jooru rek xol kontaan loo jamono yàgg ak jamono ma nekk di woy Cheikh Tidiane maa booloo na dajale na al addaadu safaani turan mboole seen bi asra ci mboole seen ci fan li qalbi muhibbin ñeel xolob aji sopp ji shahadal xubba kay aji seedu mbëggeel mashada kay aji fo dégg nga mashada kay aji seedu mi ne safaan yi luñ xamoon kay benn tàngoor day nekk ci yow te sedd du nekk ci yow liñ xamoon mooy loolu lañ xamoon waaye sedd nekk ci yow ba pare tàngoor nekk ci man benn kay nit ki day wax ne damaa tàng rek wala damaa sedd waaye damaa tàng sedd loolu moo amul waaw mi ne nag safaan yi nag dajee ne ci man tàngoor yi mbëggeel gi daf may ñàkk nelaw loolu waaye sedd ak mbëggeel gi di rek jamono damay kontaan ba tax may jooro di ko tagg bàyyi nee na fa lay sa jamaalun déttaar xayra waji imaamina lu dul xar-xaram ak imaam suñu xam ne nekk ne Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu comment saaba jotut sahmul xiidi fett jonga may zal xalb xol musbada dippi ba nga feeñee yow Cheikh Tidiane ba tey jonga may seen fett yi laalul ma jonga may nobuma leen dippi ba ma mbëggeel ak Cheikh Tidiane feeñoo ba tey dippi ba ma mina saraabun junux la siwa hada al imaami lu dul bile imaam bi qiatin ci pàkk maanaam bépp kanam ak bépp taar bu du taara Cheikh Ahmed Tidiane rek junux la junux nag jàngal naa leen ko ba sonn mooy boo demee doo fekk dara dem ba ci yàgg gis ndox yàlla bu fekk nga mar nag nga dem teg na ndoxam ko boo demee doo fekk dara dégg nga bàyyi nag ne fala aayishun déet aji dund kallaa déet amul kenn kuy dund sax moom rek fi nekk wala su déet man nag mu fan na daa may aji nar duwul ne damay nar li ma wax ni dëgg la de dëgg la ay maa ngi gën ci yàlla maa fil qalbi déet di nekk sama xol xadun sama xol bi kenn amul ci cër ku du Cheikh Tidiane waaye nag foog ngeen xam naa haaj yi foog ngeen xam ko bàyyi buy wax ci Cheikh Tidiane
gis nga mu fànnaawoo ci péeb Cheikh Tidiane kooku du gis kenn Cheikh Tidiane rek lay gis gisul kenn moo tax foog ngeen xàmmee fànnaaw yi ngeen xàmmee ko xam nga lii wax na ko ci yonent yi wallahi ma fil qalbi hazun li ghayri fa ghayru rasulillahi laysa li ta'lama waaye ñëw na nga ne bàyyi moom wax na ko Cheikh Tidiane bàyyi moom lii moom ah yow aarif bi dox seyru da nga xam gis nga boo fànnawoo ci péew yàlla foofu lépp ngay dàq dara amul moom rek fa boo dëppee ba am baqaaw ba wàcc ci péew yonent bi boobu lépp ngay dàq yonent bi rek moo fay buñ la laajee la nga waxoon démb da nga koy dàq yonent bi ngay saxal ndax boobu gisoo kenn yonent bi rek nga gis boo doxaatee continuer dem ba àgg ci péeb ba tollee buñ la laajee booba la nga saxaloon ñaari nga saxaloon lépp dàq nga ko kii rek ngay gis ahmada wa xasra wujudil kaw ni sayyida bañia waaw dégg nga moo tax bu defee fànnaaw nag ci péeb cheikh boobu gisatul kenn cheikh lay gis moo tax fil qalbi hazun li ghayri fala manzurun déet xooluwaay yuj laa boo xam ne dafa feeñ si waa Cheikh Ahmada lu du Cheikh Tidiane amul benn feeñ waay boo xam ne dana xool dinaa ko gis sax lu du Cheikh Tidiane gisuma dara Cheikh Tidiane rek laa gis waaw ndax loolu du fànnaaw wallaay te yaa ngi gis sa doom yi yaa ngi gis sa soxna yaa ngi gis sa taalibe yi waaye mi ne gisul dara lu du Cheikh Tidiane rek la gis lu tax mu wàccee la nag ne walim laa lu tax pourquoi lu tax mbir mi di demee nii waazal xutb bi la xutb waarisu ahmad yi gis nga mooy ki donnu ahmad waaw mooy ki donnu ahmad Cheikh Tidiane ci moom lañ xamee yonent bi waaw du ma dugg foofu dégg nga bii ci moom jama allahu la boole yàlla almahamida cant yi mubtadan ca tàmbali maa ba tey dégg nga téere boobu mi ngi def fa tëjjal lii def na feeñ tawran léeg-léeg za jamalin di borom taar dégg nga téere bi moom mi ngi def fa tul fii da nga ko fekk tawran léeg-léeg za jamalin muy borom taar wa taaratan léeg-léeg jalaalin muy borom jalaal léeg-léeg nga ñëw fekk Cheikh Ahmed Tidiane mu nekk borom taar nekk borom jamaal am jamaaliyatu feeñ di ree di waxtaan ak yow léeg-léeg nga ñëw fekk mu nekk ci jalaal fa yaqaa dafay des aljismu jëmm ji laxman di yàpp mu xaddatan ba di buñ daggati ko su boobaa boo ñëwee ne ci jalaalam dafay mu jël sa yàpp mu def ko mu mel ni luy daggati ko taraaw da nga gis ko moom Cheikh Tidiane isa ma jitu ndem dikkal nga ko mutahaqiqan ngay am taxaquq ngay dëggal mutahaqiqan ngay am ngay aji dëggal bi awsaafi sidqin ci meloo dëgg yi bu fekkee ne dikkal nga Cheikh Tidiane fekk ba nga koy dikkal yaa ngi am taxaquq yaa ngi dëggal ànd ak meloo dëgg su boobaa de boobaa sayyidan da nga ko fekk mu nekk sang neex ma baax na sayyidan sang boobaa da nga fekk Cheikh Ahmed Tidiane mu nekk sang bu baax fa qultu ma wax lahu ñeel ko ne koo xafatuhum suufe na dëgg nga leen kullu rijaali bépp góor maanaam góor yëpp teg nga leen sa tànk yow Cheikh Tidiane bépp góor rek ñoom bu ñu waxee góor ñi lañ ci jublu arijaalu bir rijaali arijaalu billah am na góor ñoo xam ne ci góor ñi lañ am waaye am na góor ñoo xam ne dañoo àgg ci yàlla góor ñooñu lay wax ñoom ñëpp góor yooyu yëpp nag yow Cheikh Tidiane ñu ngi sa suuf kañ mata sirta ba nga mujjee xatmal xat mi di mottali gi di xatmal xat mi man kan ngay buur mu sawadan ba di buñ sangal ba nga nekkee loolu ci nga gaa yëpp nekk sa suuf bàyyi mi ne fa hamatuhum seeni kaañi bopp yi ñoom góor ñi min taxti naxlika aji nekk la ci sa suuf dal fax tabit ñeel waaw ñoom ñëpp ndax nee na ñoom ñëpp ñu ngi sama nu mu ko waxee sax waa xadamaaya haataani ala raqabati kullu wali min ladun aadama ila nafxi fi suur ñëpp
xutba yëpp ñu ngi sama ñaari suuf ñaari ba danañ ko jàng suba fa law laa bàyyi nag ne fa law la tuqaa bu taxtu nag ragal yàlla bu taxtu nag ragal yàlla yaa cheikhu yow sama sëriñ xiltuka ma njort la ahmada ngay ahmad bu taxtu nag ragal yàlla billaahi kon dinaa la njort ne yow yaay ahmad bàyyi nag lu mu njortu loolu dëgg la waxoon na dem mu ne ilaa an raaytul xutba ahmadan waaw bàyyi nag bu taxtu nag ragal yàlla kon ma njort ne yow yaay ahmad wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu ahmad bàyyi nag ne wa samma nekk na foofu nekkul wa summa wa samma nekk na foofu alladi la nga xam ne laa yustabaaxu deefu dagan xarimuhu ngir xaraamam dafa am na lu nekk foofu loo xam ne daganut ñi tudd ko ngir xaraam dafa xaraam du ma ko tudd maqaafata ihraaqi dimaa yi ngir ragal ñi tuur sama deret ngir ragal ak tuur deret moo an ni dan aji jeng koo xam ne dafa jeng wala koo xam ne dafa jàppoon damaa jeng kooka boobaa damay ragal mu tuur sama deret moo tax loolu foofu lu fa ne mbóot mu fa ne dëgg man duma ko tudd mu génn ne ayaa cheikhu e yow sama sëriñ sil jokkal xabli sama bum bi xablika ci sa bum gi daa iman toujours wana fis yàlla nga yëral kuru bi sama njàqare wax di ni yàlla nga jubal ma dumtuma sax murshidan may aji jubale yàlla nag ma jubal te yàlla naa sax yi di jubale uridu danga ma namm maqaama boo xam ne laysa min fawqi déet di kawe maqaamun benn maqaama maa ngi lay ñaan nga may ma maqaama boo xam ne maqaama bi ma bëgg mooy nga may ma maqaama boo xam ne benn maqaama dootu ko féetee kaw fahab yàlla nga may lii ñeel ma zaaka loolu du may aji jub arshida ma arshid foolum def waa urshidu may aji jub arshida may aji jub de dégg nga lii maa ngi la koy ñaan afit yàlla nga bëbbal li saaxibi loolu la téere boobu waaye li sihaabi ñeel su may àndandoor mooy sama taalibe yaay imaam yi yow suma imaam faydatan faydu yàlla nga may xam nga boobu faydu am ñëwagul yàlla nga may suma sahaaba yi faydu ndax fa kulluhum ñoom ñëpp atshaanun way mar lañ ci yàlla dañoo mar ci yàlla laazilta doo dañ mukk nag yow Cheikh Tidiane mas na daa ngay wéeru waaye wana fis yàlla nga yërele kuruubal muslimina njàqare julli ñi jami om mboole seen te fan yi ñu ngi ci ay njàqare yàlla nga dindi seen njàqare fay nii naka man waqaftu taxaw naa al yow ma tey xurbaka may aji jege la mujtada yow kuñ tedda waqaftu taxaw naa ittiraaran taxawaay ak aji loru yaa imaam yi yow sama njiit saa ilan may aji ñaan waxal fii nekk na sama gannaaw humumun ay njàqare sa yarat nii mujjël na ma mu xalladan di aji tënk ma maanaam sama njàqare yi mujj na sax mel ni dañ maa daf maa ceene waaw araani da nga gis ma isa ma ubtu ndem dellu naa min ka tukkee koo ci yow wala min ka bàyyeekoo ci yow muzaffaran aji tuuf la aji gañe la heure bu ma demee ci yow ba ñaan la rek damay gañe dégg nga rek damay gañe te zax-zaxa yàlla nga dañal kullul hammi bépp njàqare jeyshel armée mu bët dëdan ba di buñ tasaare aleyka yàlla nekk ci yow ma dal ayaami di rek fan yi julli goo xam ne subu ridaa yi niiri ngërmaande yi wa subu fuyudaati ak niiri bëbb yi li imaam yi ñeel imaam Muhammad aley yàlla nekk ci moom salaatullahi julli yasuma salaamu topp samalam maal ali ànd ak ñoom wal ashaabi ak sahaabam kullun ñoom ñëpp xad ictadaa way jublañ maanaam haadi hadiyatun ibrahima lii hadiya ibrahima naj li imaamihi kay doomi ilimaanam mooy doomi alxaaji abdullah taqabal yàlla nga nangu aya saadu yow aji texe ji alxarida way yi mu as jada ba di buñ boole way yi nga xam ne boole nañ ko yàlla na nga ko nangu bàyyi mi ne araada nga gis araada na ma gis xubbu cheyqi bëgg sëriñ sama ahmad al xatmi cheikh tidiane radiallahu anhu xaatili aji ray la ma
gis naa ne bëgg Cheikh Tidiane daal man moo may rey walaysa hawa u déet cofeelam bi zaa'iri muy aji dañ fil fuaadi sama xol cofeeli Cheikh Tidiane du dañ sama xol mukk fa kib di su ma res xarraa lakk na bi xubbi cheikh ci bëgg Cheikh Ahmad Tidiane wa atlu'i ak samay baljet loolu yëpp lakk na lu ko lakk mooy bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane fa surtout ma mujj nag sa fii an may aji dese daa iman toujours gayra aqilin duuma aji xelu ma mujj nag nekk sa fiwu nekkutuma sax ko am xel ngir mbëggeeli Cheikh Tidiane ngi ni ma dem sakirtu mandina bi xamri cheikhi ci sàngara bi xamri shawqi ci sàngara ak cofeeli Cheikh Tidiane duna taxarrujin ci lu dul benn xaañaan mandina nag ci safaay soppu Cheikh Tidiane ci lu dul benn xaañaan mooy sàngara soo xam ne boo mandi da ngay dox ci mbedd yi nit ñi di la kekkantoo déedéet yu naalu dana am bi shawqi cheikhi ci soppu Cheikh Ahmad Tidiane su ulun laaj lay firi waaye da nga koy abal ba su ulun aji ñaan li saa ili ñeel aji ñaan su ulun ñaan kon su ulun ñaan li saa ili ñeel aji ñaan maanaam ci mbëggeeli Cheikh Tidiane képp koo xam ne bëgg na Cheikh Tidiane lépp loo ñaan yàlla dana ko foofu nag bara bi ñaan la ñaan leen seen soxla fa këm taalamaa naa la bëri na di yàgg di am fa këm taalamaa naa la bëri na di yàgg di am almuridu taalibi bi shawqi ci bëgg Cheikh Tidiane nafaisa ilmin way séeri xam-xam wartiqaa almanazili ak yëkkati ko ay daraja mi ne bëri na taalibi boo xam ne bëgg na Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu rek mu mujj ci bëgg gi bëgg Cheikh Tidiane am ay xam-xam yoo xam-xam yu cher la mu am ko bay nit ñi di laaj sax naan lii fan la ko jànge ak yëkkati ko ay daraja te loolu lim ko am mooy bëgg gi mu bëgg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ara dana ma gis gayra xubbi cheikhi lu dul bëgg Cheikh Tidiane xaaran gàcce la mu shannaa baji bu ñaawal gis naa ne bëgg lu dul Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu loolu gàcce la te gàcce gu ñaawal la ara dana ma gis aziri aji yedd sama fii xubbi ci bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane gayra azili duhut aji yedd ma man gis naa ne ki may yedd ci bëgg Cheikh Tidiane di ma ci yedd naan dem ba nekk mag di bëgg Cheikh Tidiane nangam ak nangam ki may yedd noonu man gisuma ko sax gisuma sax ne mi ngi may yedd lu tax ndax man xariqtu lab naa bi baxri cheikh ci géej ak Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu dunan firaaqi ci lu dul benn tàqalikoo maa ala wajhil ardi déettu caageen ci anami suuf aw sama wala as ci lu dul tàq ci tàqale maanaam man lab naa ci géej ak Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu te kenn mënumaa tàqale mbooleem nekk ci suuf si kenn mënumaa génnee ci géej googu mbooleem ñi nekk ci suuf tamit ci kaw suuf ak géej gi ci asamaan ak suuf ñoom ñëpp kenn mënumaa tàqalee mbëggeel ak Cheikh Tidiane kon kay nañ noppalu rek kon man ñi may yedd ci mbëggeel gi ma bëgg Cheikh Tidiane nañ noppalu ndax man mbëggeel gi kenn mënumaa tàqalee moom fa surtout mujj naa ura da nga ma gis fa surtout mujj naa ura dana ma gis xayyan may dund waaye walastu déet man bi saamiin may aji déglu man yaa ngi may gis maa ngi dund waaye déggatuma sax waaw lu tax déggatuma xam nga mbëggeel dana def loolu ba nit ki du déggati wala naadirin déet aji xool chey an dara gis naa ne da nga gis sax ne xoolatuma dara gisatuma dara fa shawqu bi ne cofeel xaati lii aji ray la ma salaatun julli wa taslima ak sëlmal ala taha yàlla nekk ci taa ahmadin ahmad wa alin ak ñoom wa ashaabin ak i sahaabam kiraamin ñi di way tedd afaadili ñi di way gën allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahuma salli ala sayyidil awwalina wal axirin xaqa qadri wa miqdaari